ñaari combat yi ci geew bi ordinateur mo ñu won ginaaw waye Sathiès ak général Malika ñinga nele Sathiès mo ngembo ngembu lu vert li général Malika mo ngembo ngembu lu wex li arbitre sifflé na Sathiès général Malika Sathiès jël nako général la ilaha illallah Sathiès ak général Malika Sathiès jël nako mu bañ Sathiès jël nako ma ngay dugg di genn Sathiès bu ngangu ne général Malika Sathiès ak général beut nako mu bañ beut nako mu bañ ma ngay dugg Sathiès ndanan la de bo dof do lo mu kepp la de Sathiès ak général Malika ma ngay gëna dugg ma ngay gëna dugg waye général dafa dis ma ngay dugg waye général dafa dis lay Sathiès sang ko yëkëti mu bañ na la ilaha illallah Sathiès bu ngangu ne ak général Malika général ang koy faq Sathiès he ñagay bëre de général Malika Sathiès pala gëna mu bañ Sathiès général ngay japp ngëmb tay bi combat ñaga ci quart de finale Sathiès ak général mu Malika général ngay duwel bop ba bu dugalé bop bi du bax ci yow Sathiès ndaysan Sathiès ak général Malika waye wos jambar plaqué nako dan nako wos jambar dan na wos jambar dan na waye Sathiès ak général Malika ñaga jappante feul ñagay bëre Sathiès ak général Malika général jël nako mu bañ la ilaha illallah amateur yi yoxu nañu la ilaha illallah Sathiès bëre nak général bëre bëre ci Sathiès ndaysan Sathiès bu ngangu ne ordinateur ordinateur arbitre bi até na len waye Sathiès ak général ñinga ci ba légui Sathiès ak général Malika ndaysan Sathiès nga yotu ngem wa jappul ben loxo be japp be ci dess jappul Sathiès japp na ngem Sathiès japp na mo fete ci souf waye général dafa dis nexu la beurel Sathiès tibbu nako ci souf général rasuna la ilaha illallah Sathiès ak général Malika Sathiès beut nako mu bañ tak nako dafa dis nexu la beurel général door nako tank Sathiès bañ na taxabal na mu bañ général ak Sathiès la ilaha illallah beure nañu lu reuy Sathiès bu ngangu ne ak général Malika li nga ci am da yaakar na ne kena mu ko ci ndaysan ñu fi japp ñep da leena sax sanni waye mok Sathiès ñega ci amateur yaangi yuxu ndax bëre bu reuy Sathiès sang koy faq général Malika ak Sathiès ndaysan jappante nañu Sathiès genné wa na loxom général Malika ak Sathiès tey bobu combat Sathiès ak général Malika jigéñante nañu lolou mbax worna Sathiès plaqué général dan nako général plaqué nako dan nako Sathiès ak général
mba duñu xex ci geew bi saati sang koy koj ndaysan ñagas de mu koy teye ndaysan ñagas mu ngi teye saati general ngay dem general dal nako ndaysan amateur yang koy tacc amateur yang koy tacc mom saties ndaysan supporter lay supporter ya kaw ñay dem ci general dem ba fe ciow du fam la ilaha illallah supporter saties ñi ngi joxoñ general malika ci saties supporter ya ngi nonu di joxoñ general malika ndaysan ordinateur mu ngi ci geew bi ordinateur ndaysan arbitre na ordinateur mu ngi nonu ci geew bi ñom ñaar ba legi ñu ngi ci stade de sedna ndaysan ordinateur xola sages lay xola sages ak general malika fof ñagay nopante de general ngay wax ak mom ndaysan ordinateur ak ci geew ba ndaysan jey lam ordinateur awé ordinateur xana tay carte doxul ordinateur tay da mel li carte bi doxul du samay wax waxi lay la ndaysan ordinateur combat ba yag na torop sax ndaysan ordinateur mi waaw ordinateur